té histoire bi don lu xawa daw yaram ba mujjé yexsi non dama gis Thiossane nekkon place bo xamni boisson lañ fa daan def diko fa jaay muy béguin yalla nako yalla yeureum monsieur béguin mu jël ñu ñu ñew fofu ben bes mu ne ma dañ lay engager pour nga ñew teug ci Thiossane manit mané ko waaw d'accord kon mu ne ma da ngay ñew fi à 16h wala 17h ñew visiter Thiossane ma daldi ñew and ak sama gaay dugg rek gis Thiossane ne ko mais yow fi dafa ñaaw mané ko fi dafa ñaaw mu ne ma pas de bruit on a dit boîte de nuit non on n'a pas dit boîte de jour reviens le soir donc je suis revenu ma delu ci wat bima ñëwé mu taal lampe yi mané ko voilà mu ne ma changé wu ma fi dara ci digënté bi pour dire que endroit la bo xamé ni que nit ñi ñoko don taral bi nga xamé ni que duguna Thiossane jouer feu après quelque temps ma jogé fa ñu nek Sahel di jouer ndaysan monsieur Béguin mom nga xamé mom moko mom sanc ko dal di tawat fièvre bu yag sax ben bes mu woluma ma fekk ko ci lalu hôpital ma fekk ko mu jafé lol metti lol ma defal ko ñew and ak samay nit Munema, je suis malade. Je ne sais pas. Yalla rek mo xam. Dieu seul sait. Mais suma sañon place bi yow ya koy jënd. Soko jëndé lu mëna amit man dina tedd nelaw. Mu don lo xamé ni que dafa bouleverser. Bouleverser ma ma mané ko waw baxna dégg na li nga wax bobu nak yoromone xaliss bi pour jënd affaire bi après may xalat di xalat ba gis sama ben way bo xamé ni que culture rek la gëm muy cheikh tal ju momu ngeen di dégg mo ñew sét ci ko ne ko cheikh dal dafa am li mo xew netaliko mu ne ma mbokk lamay woy mu ne ma mbokk am nañu affaire bi mané ko lan mané dañ koy jënd ah mané ko alhamdullilah ma delu ci bégué né ko ñu waxalé donc duma joxé prié ak yoy ñu waxalé cheikh tal mo jël alalam jënd ko signé ak man kayit néma 50% ya ko mom 50% yi mako mom fayna mbir mi xamna da ngay liggéey kat nga ma liggéey ba lu mat ma dello ko 50% yi momit mu goré lol dello ma 50% yi nonu la Thiossane démé waye nak musuko manké da na ñew di yëngatu bu baax baax parce que ku bëgg musique la ku bëgg culture la donc lol dama ko don netali pour wan len né que espace bi ni mu juddo espace bi gënd na ko ak Cheikh Tall Diom nek ci Sahel di jouer djel ku melni tion sek mu ñew jappelé ma pour encourager ma ñew teug fa khalifa xamna bu baax limay wax teug fa 3 mois man ma nek ci benen boîte pour dire que né les artistes bu ñu gisé ndaw dañ ko wara gëna encourager lolu amna tion def nako donc Thiossane ngok